ni jang nañu fa bu fekke ni ñafa jangon te jamono bobu yalla tekku wulen ci dara pour rien que buñu defé lu bon yalla dañ ko jéggal ñom rus nañu moy yalla waaw bu len yalla waxon ni def len lu len neex jéggal na len cheikh alhadj malik tagat na jamono bobu ñimu nekkalon ba kenn ku nekk rusati nga def ci kanamu yalla lu ko nakari donte yalla permettre na len ko buñu xalat mukk ci moy yalla bu len yalla waxon def len lu len neex sax jéggal na len du jaar mukk ci sen xel bi def lu nakar yalla ndax sen jokku ci sen borom du titange mo len taxone di jaamu yalla du ragal safara mo len taxone di jaamu yalla du bëgg dem aljanna mo len taxone di jaamu yalla la len taxone di jaamu yalla rek moy bëgg yalla la netal yi bari na benen ñu ni wat dafa jot waté mu la sopp ci jëm ji rek waye nak du sopp bëgg aljanna wala ragal safara ñom ñum ay mindeef lañu ci man bu dé lool rek jobuma safara waye man sopp na la ba paré ngeen ci lamiñ yi bu féké amuñu carte buñu sané ñu tok té noppi té affaire yi bari na yalla nga ci sen wét wa huwa ma'akum aynama kuntum fu ngeen nek yalla neena ma ngi and ak yeen dara joju nak am mashrab mashrab moy nanu way way sen nanu way pir ginaaw sharia moy sayyidina muhammad pat bañ koy jotliko wala bok bak ba koy tank moy sayyidina cheikh pat balen koy jox moy cheikh alhadj malik radiyallahu ta'ala anhu ni sopp yarenti bi lol lolou bok na ci element yi nga xamni tagat na serigne abdou ci bakkanam te jangagul def na serigne abdou itam di mag di gis ak mat ak nité ak jégen yalla ci waxtu wu nek xétu yar yi nga xamni yar nañ ko serigne abdou yar dafa bari façon ñi dañuy yar ci wax ñi di yar ci jangale waye ñi dañuy yar ci jëf cheikh alhadj malik nak yar serigne abdou ci wax ci jangale ci jëf ta loxom yëkëti ko wul ben yoon dal ci kaw serigne abdou yar ko yar bo xamni bi saxna ci ruuxu ki nga xamni mom lañuy yar comme ni ñu ko waxe won legi rek bi ci gëna feste nit ñi daan ko gis modi ni mu ko daan jëlé di and ak mom ci janguba di and ak mom ci jakkaja di téru ay gan di téru ay gan ci kanamu serigne abdou di téral gan ni ci kanamu serigne abdou muy xalé bu tuti mu tok mu diko wan nañuy téralé gan and ak mom dem xol nan lañuy ndap yi nan lañ koy défaré nan la wara sété kuddi nuñu wara mel wéri nuñu wara mel xol ko ba paré andat ak mom ñew jël ndap yi di jox gan ni bayiko mu tok rek diko xol mu diko xol namuy defé yépp mu diko xol ba serigne abdou mujjigi boko bëggé téralal ganam ci choono ngay nek nu muy gattando daayira yi nu muy gattando gan ni nu muy gisé ak mak ni yoy yépp dem na ba jëmbat ko ci xolu serigne abdou ci ba mu nekké xalé bu tuti dem na ba lolu bu serigne abdou yëkëté té loxo bayam la cey roy bu waxé bayam la cey roy lu mu def bayam la cey roy ni ko jangal ñana mi ngi ñëk jàngé ci loxol bayam cheikh alhadj malik radiyallahu ta'ala anhu nek ak mom ak diir ba mu ci joggé jàng na ci sëriñ bu ñuy wax sëriñ cheikh sayer gay nekkon na borom xam xam bu reuy sëriñ cheikh sayer gay bobu mo jàngal sunu baye mohammedul mansour radiyallahu ta'ala anhu mi ngi bokku ci nit jollof yi jàng na it mom sëriñ abdou ci loxo alhadj mbay basin bi nga xamni nekkon na yor daara ci tiwawon di ci jangale lu jitu muy dekk te ngey di fa dekk waye bi mu deme nak ba mu yag jeumelen ludul fu baax defarit mbokk wala dem liggey wala dem jakkaja waye seigne babakar ko ci loxol seigne hadi te bayiwu ko rek ak mom daf ci tegon beut di xol ndax ñu koy topato wala topato wuñ ko topato wuñ ko rek ci walu jang njang amna njëriñ waaye bu fa fekkul yar dara du sotti
mu gis ci serigne hadi husnul suluk rafet rafet doxalin ak zuhd deddu aduna wal wara'i ak fegu wa sidqi tawajjuhi serigne hadi nek ku deggu ci lamu nek ila llahi qalban wa qalban ci bir ak ci biti yep rahma sigari simi ba serigne hadi xale la waye cheikh hadji malik jox ko cheikh alhadji abdul aziz waye cheikh alhadji abdul aziz dawul ne budi wax cheikh alhadji malik dawul ne budi wax serigne hadi biñ koy jox serigne ma abdou yegon na yaakar gi nga xamni mom la cheikh alhadji malik def ci serigne abdou waaw yek na ni ki kat bayam amna lu muy yaakar ci mom euleuk te mom lañ koy jox tay xam nga mak ñi dañu amon ben ta'bir nit ñi di leen ci sik ay xam la la laaj ñu ne lolu upp na jox la nit ni la ay xam la la laaj ñu ne upp na waye dañ ko firé ci aduna motax mu upp waye buñ ko firé won ci gis gisu ay xam la la laaj bëgguma mu yaqku ci safara bëgguma mu dugg safara ni ma la ko joxe defal ci mom yalla ba mu xam yalla ba bu ëllëgé du jégé safara ba di ci dugg waye ay xam la la laaj ñu ne lolu upp na kenn du ko joxe non motax señ hadi biñ ko joxe cheikh alhadji abdul aziz waxu ko ko ci zahir ñepp di deg moy nit ngi ni tagatal mako bu ëllëgé fu mu taxaw rek yalla ni alhamdullilah mu dem ba ci mom mune inna ba arjuhu mom cheikh alhadji abdul aziz bam koy jox tahqiquhu wa injasuhu fi hadha ad-din lima am yak amna yakar ci dana ci mu am ëllëk ci walu diine ji ci balu bokku gi ci walu tariqa bi mang ko yakare ci cheikh alhadji abdul aziz mi bu magge bu dem mat namu wara maté mom moko koy matal ba mu démé nak ba cheikh alhadji abdul aziz tollu fofu te mom muy xalé bu tuti cheikh alhadji malik yekati ko tek ko ci loxol serigne hadi serigne hadi teel la serigne abdou ci anam bu jek anam bu sel ci yar bu rafet niou bu sel sel ba bu xew xew jama bu xew xew amé lu démé ni ki korité wala lu démé ni ki tebeski ñuy joxé ay yéré ba faté ko bu cheikh alhadji malik laajé ndax ñepp am nañu ñu ne ko abdou day mo amul da nan ah koku day bayi len ko ak man yob mu la jubol daf lan wax nan ci lamiñu bopam khallu bayni wa baynahu fa huwa rajulun khafifur ruh wa layyinul janib wa sahlu at-tafahumi ma'ahu ku yamb jubol la cheikh alhadji hadi serigne hadi touré radiyallahu ta'ala anhu mom ci mbopam nak mu jël nak serigne abdou di topoto jangam di topoto yaram bayiwuko ben yon budé dem jak saw yobuko budé dem dakar yobuko budé dem fasture and nak mom ci digënté bobu muy diir bo xamni bi nak ña nekkon ak cheikh alhadji malik ci walu jigen ni di diir buñu ragné bu metti ci cheikh alhadji abdul aziz ndax yarba ñu ne serigne hadi dafa soxor ndax ni mu def ci serigne abdou façon yar bu nek yar nako ci walu jangale diko andi ci wetu wajuram ta mam safetu mu ngi fi cheikh alhadji malik fi waye yar bobu lu mi metti nit ñi diko jambat da fay melni ñom yeguñu ko ñom dal resultat biñu bëgg rek dañu ko am ba nit ñi ci seen bop dem ni waaw señ hadi li muy def ni lan la joxor gi mu nekk metit bi muy def xale bi waaw lan la señ hadi wax leen nak sabab bi nga xamni motax muy jëflante ak señ abdul aziz nonu ndax mom moy responsabilité bi nga xamni bi ëlëk nu señ may abdou mel mom lañ koy laaj te bëgg na señ abdou bu démé ba jël responsabilité ba bu nekk ci jambar jurul delu ginnaw nek jasib yalla jo xamni kep ku nara song l'islam rek mu dox sa digante ak lola sopit sayyidina muhammad ci bob rek la ko don yare
ku meuna songu diine ci jamono bobu ñu ngay tagat serigne abdou pour ku songu diine mu taxaw défendre diine ta lolu aday mak ñu bax ñepp la ku ci yar rek da ngay defane dañ la soxore ñam ku ñu japp il faut nga mos waxtan waxtan mu saf sap motax ñu né dara légui ku ci duñu door duñu door duñu door duñu door waye ku ñu wulli wul do wulli dara ku ñu wulli wul do wulli yéré do wulli dara fokk ñu wulli la nga mëna wulli mos lu wex nak ak lepp loy bañ tay muñu tek ci ngir seen ngëm ak seen xol yu sel bañu am li ñu bëgg am yalla leen yalla fay lepp lo xamni narna galankor nit ci digeentem ak boromam wala digeentem ak adunaam ñom taxaw nañu xex lool ba mu seppeku ci nit ki ci jaamu yalla dindi ci mom gaawa mer dindi ci ñom bëgg sa bop dindi ci ñom jaamu sa bop dindi ci ñom ak reuy dindi ci ñom bëgg daraja dindi ci ñom bëgg fiir dindi ci ñom ak fiyange dindi ci ñom gis ni ñoo gis ko gi ñoo gën ko gis dindi ci ñom ak nay ak bari xemem tef yoyep ñu tagat ko ba dindi ko ci dindi ci mom ak tayal dindi ci mom bëgg nelaw nelaw yu bari ku koy def do dem fenn dindi ci ñom bëgg siiw digi ci ñom bëgg feñ yoyep dañ koy dindi li nga xamni febaru xol la yep tagat nañu serigne abdou ba dara xewagul ba mu dañ lepp luy ay ba bakkan tagat nañ ko ba nekatul ci serigne abdou serigne hadi ku deddu won aduna la deddu aduna moy lan moy lan xam nga deddu aduna ni ko nit ñi waxe la serigne mansour ni won jakk bayam wax ko ko wa insafun wa tajwidu zuhdun wa tajwidu sidqun wa zuhdun wa insafun wa tajwidu bëgg aduna amna ñu bari ñoy defane rek jël sa kurus yor nga soxla lo soxla dara ci walu yalla gis ku lako ci eppele te nga man ko am ci mom nga ñew def ko takkan ko fa ñuk yo jamu yalla nanguko waye nek ni da nga deddu aduna kabar ci jakk ci saxal nek ci dépense ki deddu na aduna aduna dang koy teye ba mu woor la ni lepp nga ci sa loxo niko cheikh alhadji malik teyo won ci jamono bobu nga xamni fu talibi joge ñew waye lepp lu dugg ci kër gi genn lu dugg ci kër gi genn lu dugg ci kër gi genn dana feñ legi bëgg sëriñam lool koku mo ray mo yar yar cheikh alhadji abdul aziz si def ci nak katanam ak man manam ak xam xam ba sayyid alhadji abdul aziz soppiku bari na ci doomu sëriñ si ñu ngeen di gis seeni moyen ak seeni lepp jappandi seeni lepp jappali lek ak lepp mais cheikh alhadji abdul aziz dana nek ci keur bayam ta du fa lekke du fa nané dana tok ay fan du gis bayam du gis lèm ay wèr du tek beut bayam du tek beut lèm ta da fay romb ci bir jakka ji joge ci daara ji ci bir keur gi joge ci daara ji dem jakka ji julli and ak serignam rombat ci bir dem daara ji di jang da dan xif te ñema wula talal bor soxna sa fetu niko mayma ci mayma añ soxna sa fetu dan ko yek waye dafa bëgg serigne abdou yaru xalé yi ci kër gi lañ dan jox ñuy lek koko kañ ki ci sama chamoñ daj na ci lu nek nodd na tiwawon xif na tiwawon tagat nañ ko ci balelo nañ ko mbeddum tiwawon lu nek def nañ ko ci suk joxor ñi ni tay waye ñun ci suñu bop ndax suñu dom jaar na fa cheikh alhadji abdul aziz dan na tok ak serigne hadi ñaari wër di jaar ci biir kër gu mak soxna sa fetu nek fi cheikh alhadji malik nek fi daw ko ñeme gis ci jakk ci sa daw ndiko nuyu ci nga xamni cheikh alhadji abdul aziz ci tol ya du gis wajuram ben yon yamur bi dari kull yawmin ila al masjid bis bu nek mu xey fajar dem jakk ja du ñeme jadd mukk bu seene wajuram wu jigen bi sax da fay du moyu tisbar jot nonu takusan jot nonu timis jot nonu gey jot nonu te teewul taxan ken daxu ko won da dan taxani da dan bay cheikh alhadji serigne hadi da dan xaj guddi gi ñetti xaj bu nelewé ben bi mu yéko te bu ko yé daf koy yobbu ci cheikh alhadji malik fek cheikh alhadji malik di nafar di nafila mu taxaw tari fukki hizib ak juroom lu jitu ñi salatu
guddi gu nek cheikh alhaj malik taxaw di nafila serigne hadi indi serigne abdou ci wetu cheikh alhaj malik tok nele serigne abdou taxaw di tari alquran ba papam di dem fajar jakkaji di julli ci lay arrêté te balay bobu dana am fukki hizib ak jurom kon ñenti fan yu nek mu tari alquran mu dema dem nak ba bajjani tante yi yaay ñoom alhaji dudd ndaw ak mak ñu nekkon kër gu mak dal dal di nak tak rek dem nak ni dal il faut ko ñu gi cheikh alhaji malik li ñi def serigne abdoul metti na ñoom mënatuñ ko mun ñu dal di dem nak ci serigne abdoul ni ko waw serigne abdoul alhaji malik do wax ci serigne hadi moom dana ray abdoul di mu waxa wax ba pare mu ne ko wax ngeen seen tawat ba pare wa bayi len dana wo abdoul laaj ko bi nga xamé ni dem nañu serigne abdou serigne hadji malik wo serigne abdou mu ñew e bi nga xamé ni serigne abdou dik na mu ne ko ah serigne mbadjane dañ ñew nañ fi wax nañu nangam ak nangam ak nangam biñ ko waxé lolu serigne hadji abdou aziz tontu len ak ngeum gu met sekk gu deug nak dal dina ko bay kep ko xamni ki bëgg nga xam xam ta yitté wo nga yalla yalla ñor na la bo nekk lu serigne adi do mbo mu nta nekk lu serigne adi do dem Cheikh Alhaj Abdoul Aziz kep ko xamni ci bëgg nga xam xam te bëgg nga ag ci yalla bëgg nga jubit du jafé ci yow pour nga and ak Serigne Abdou Serigne Hadi bay bi daldi tek loxo ba ci yow ñuko yaakaaral na tontu laangi waye buma ko netele du neex nañu woy sa bajjan yi nga waxal ko sa bop ñom ñu dégg ndax ñu nopp kolo wessuul lenen ñett yoy la def ci bataxal bobu mo xam li ga xam duma li nga man ndax du don ko mayam ko am li nga am ma mo xam li nga wa duma li nga man ndax du don ko mayam waaw ko am li na am ba mo xam li nga xam du mal li na mal ndax du don ko mayam waaw ko am li na am ba mo xam li nga xam waaw du mal li na mal ndax du don ko mayam waaw ko am li na am ba mo xam li nga xam du mal li na mal ndax du don ko mayam waaw ko am li nga am ba mo xam li nga xam waaw du mal li na ndax du don ko mayam waaw serigne abdou saw tur da fay melni lem sa jamme je do sa pe da nga sa fu xoram waaw ko am li nga am ba mo xam li nga xam melni du melni ndax du don ko mayam waaw serigne abdou saw tur dafa woné ni bu doon am ci sharia dana feñ fi lika tambalé fi ba fi té amu ci fenn fu mu ci feñ mo xam lé nga way du man lé nga man la xod doon ko ma tabarakallah cheikh alhaj abdoul aziz bi nga xamé ni tontu na cheikh alhaj malik tontu lolu dafa melni cheikh alhaj malik dafa yëkëti kaddu yalla ni la ilaha illallah xamal na ni doon li nga may tontu da di wo mak nak mu wax ak mom mu wax ak ñom duñu wax ak ñom nak mu walleen ni cheikh al-hasan serigne hadi lu bax rek la bëgg te ku and ak mom di nga ag ci yalla di nga amit li nga bëgg ci sa walu aduna fofu nak serigne hadi gëna teye serigne abdou fu mu tok mu nga faak mom fu muy tukki mu nga and ak mom bir babu serigne hadi tagat na serigne abdou ba serigne abdou mënatu la nelaw guddii ludul di def di jaamu yalla da fay dem ba mom ci bopam moy tanal bopam nek pour bo xamne bi bu demé dana fa jaamu yalla di takko nak ti tuddu yalla fu mu tollu jang alquran de nga ba mu dem ba nga xamni am nañu ci mom ni deñam bi fi mu tollu ni ku dul yalla xajulo ci fess na del ak yalla delu nak ci boromam teyit mu dem ba nga xamé ni min mom serigne abdou huququl walidain wa ihtiramil akabir mu dem ba xam haqi wajuram pir ak mak ni di len teral ci baba xare la mom serigne abdou
ay serignam ci walu alquran lañ doon wax waye legui ay serignam ci walu xam xam jang na ci ñu bari ci ay serign waye serign ba ca ñeuk mo cheikh alhadj malik moko jangal lakhdari yu firil ko ko pri bu la def firil nako cheikh alhadj malik don firile lakhdari yu da ngay yemu pri mu yeme ci ayat ya ci anda ci hamda alhamdulillah cianti ñent niko ko cheikh alhadj malik don firile cheikh alhadj malik bimu wesso serigne hadi jangal nako mabadi tawhid bimu joge ci lakhdari rek dañ ko jangal yalla bi nga xamé ni jang na tawhid ñu jangal ko fiqh jangal ko mabadi al-lugha al-arabiyya mu joge fa nak ñu jangal ko lan moy tariqatu tijaniyya awrat ahzab wa awrat yi dañ ko ko firil lol cheikh hadji abdul aziz mokal na sayfi lu jitu muy mokal al-quran sayfi nek na ci dënd bi lu jitu muy mokal al-quran da ko jang ci allo bi nga xamé ni nak cheikh alhadji malik fatuna ci 1922 mu continuer and ak serigne hadi ab dir bu yag ginaaw bi mu delu set tiawal nak mu jang xam xam continuer ci serigne babakar si radiyallahu ta'ala anhu jangal nako xam xam waye limuy jangal serigne abdi yep mom serigne babakar ku yebbu won la ci serigne abdu ndax xel ak gawa deg ak meuna wattu ak lam miñ wu set lol dan na wax ni Seigne Abdou boko jangale téré mën na upp bu démé nga yoniko nga dem déllu ci nang ko waxé won non la la koy répéter du ci jawalé dara jang na yit ci gor guñu wax Ibrahima Diop muqaddam la muqaddam Cheikh Alhadj Malik defalon taqdim ñu bari ci Sénégal jang nañ ci Cheikh Ibrahima Diop bobu Cheikh Alhadj Abdul Aziz mu ngi motalé jangam ci borom xam xam bu réy waaw ci xam borom xam xam bobu di Cheikh Ibrahima Diop mom ci la motale njangam dem nak ba xoot ci lol ba mom ci bopam momit mu delu Serigne Abdou yem ko lol ci gawa deg ak rafet lammi mom ci Serigne bobu dem nan ba ni ki day mo raw sahban ku manon lu xala arab bi yeb dañ ko ragalon xamale ne ko it ci bim koy jangal ni Serigne Abdou gëna tabe Hatimu Ta'i Hatimu Ta'i dañ koy wax dafa tabe ba lu nek mayena ko Cheikh Hadji Ibrahim Simarik Al-Hadji Muhammad Al-Hadji Simarik nenako ajaban bi bid'ati Malik wa imamina ni'mal fata man ata kull fakhari limla wa anta walidu malik shaykhina dhaka alladhi huwa ummatu al-akhyar nala al-wilayata والسعادة والتقى بأمانة وعدالة وهدالة الأبرار يا قابل عجبا ببدعة مالك وإمامنا نعم الفتى من عاز كل فغار يا قابض الأرواح طول عمره وانصروا في سر وفي إجار حتى يتمم كل ما ينويه من خير سليما رب من أبار وقه مكائد ذي العداوة ربنا يا عبد الحبيب مو يكتي كادو جمالكو تي كان تي طالبين نيوم كين كو تي نيك سي سيرن مارونغا نيوم كين كو تي نيك نيوم نيب نا كين كو تي نيك سي سيرن مارونغا mune ajaban bi bid'ati malik wa imamina ay way dogit wu joge ci cheikh alhadji malik ak ni di sunu serigne di sunu imam ni amal fata man afi kullu bakhari kuy tan cham su yeme su mat ci diko bu nek ci walu gu nek ci tarak lepp dara manki wul ci xam xam ak lepp yi dog lepp ci ragal yalla ak lepp ci mandok lepp neena ñewal ci serigne abdul aziz fa bakhin neena may ma tuti abdul aziz ndax ma delu wat ci waxtan limla
lutax lu té lolou wara am taw anta walidu malik cheikh alhaj malik mo la jur fexé ba yaxal ci la ngeen ci yaxal lu war man am la cheikh sek ndem demagul war na man sax addu ne bu ngeen ko defare cheikh alhaj malik ku jaar ci mom tuddé wu la dom ku ko yalla jox mu war la sam ba delo la ko la la jappé kuy am dom dang koy sagané lu la neex nga def ci mom lu ko baye nak dom jo xamni amulo xalat bo ci def lu dul yalla bëgg koku du sa dopp dañ la ko denk لملا وأنت والد مالك شيخنا ذاك الذي هو عمدة الأخيار تنفي تنفي بودم موي سين ويرواي موي بيي بي تنفي تنفي دي داو دي ويرو جي موي كوكو نال الولاية نال الولاية ماي ما توتي رك مولاي الشيخ الحاج عبد العزيز سي ركم طالبين سيرجن موي واخ نانا الشيخ الحاج عبد العزيز نال الولاية كوكو كات أمنا ولاية أمنا سعادة أمنا رجال يلا ورنا مانونا دفع فيك مغم يا ربي بارك في الفتر في الفتر التقي شيخ الحاج محمد الناصر وخلص عبد بس يا جمك أيوة يلا بارك نعني بارك يلا كيسونو خرك جباخ جيت رجال يلا لول عبد العزيز المرتضى واحفظه يلا نكو وقت في الغدات تبو خير وفي العشاء أكنون waafih nang ko may nak ci lepp lum lay laaj cheikh al hadji habib nak di felu magam ni yaqabid al arwah e yow mi ñepp ruuy yow mi jël ruuy kan moy jël ruuy ha wa kan xam nga malakul mauti mun ta jël ruuy wa hatta idha balagat al hulqum bu akse ba fimu yam fofu la ko yalla sunu borom subhanahu wa ta'ala diko motale wa malakul mauti du jël ruuy amnu ko da koy xati noyi gogu nit ki di noyi da fay dem hatta idha balagat al hulquma antum hina idhin tanzurun yalla den fofu nak makoy matali sam bop mune ko ya qabid al arwah e yow mi jël ruuy te du kenn kudul yow yalla tawil umrahu yalla nga guddal fanam ñom ci sen bop yu rek lañu yeenante kenn ku nek nga wut ab dok bo bok jox ko nit pour ñu ñaanal moram ma pour mu yag fi wansurhu yalla nga ko dimbalé ci bir ak ci biti hatta yutammima mom moy ñaanu seug wa aatihi min su'lihi al-jali mom la seug mensu wax ni lepp lu mu la ñaan yalla yalla nga ko jox seug habib ni ba mu matal lepp lu mu yene ci yu yalla yow yalla yalla mucc ci lepp luy ay ak lor waye yalla nga ko musalit ci pexem doom adam buñ ko topé da fay guddii nonu la ko seug mensu serigne habib waxe cheikh al-hadj abdul aziz serignam bobu di ibrahim job dafa wax ni serigne abdou mo gëna tabé hatim ta'i hatim tab la won ba ben jëmi jamono ben way bu mu may fas wa andak dom surga ba don jox waja fas wa jël dom ja jox fas wa nara top ca dom ja nara top ca yaay ja mom hatim dem na di wax ak waji defane mu ngi andak surgam di dem mu gessu gis surga ba di teye faswa pour dem mune ey mu wa ki mu may faswi ba mu gestu ko mune ko bolal faswi ak jambi ak doomu fas yob mayna dal metti dafa dem ba serigne abdou mom dafa dem ba bu amul lumu maye febar boko gise mu banku lem chekh gem rek ñak na mom bo ñere bu re ni la andi nga dara nga ni wa rek mu jog dal di wer mohammed taban ko serigne bu mak la وعنبر ين شعر محمد تابان كوك سيرن بو ماكلو